xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñu. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître El Hadji Diouf di ab avocat bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal la ginnaaw bu Moustapha Ndiégue Sarré di porte-parole bu gouvernement bi génnee daal di wax que ne Mamadou Moustapha Ba mi nga xam ne ancien ministre des finances la ci régime président Macky Sall que ne kookee dañ koo daal di rey ca France ci ay circonstances yu trouble ginnaaw ba kookee gisanteeg premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di koy dénk que ne chiffre budgétaire yu nekk ci réewu Sénégal dañ koo daal di falsifié ginnaaw ba kookee di Moustapha Sarré yëkkatee kàddu yooyu nag kii di maître El Hadji Diouf yëkkati na ay kàddu daal di ciy àddu si li ni mel kii di maître El Hadji Diouf ne kàddu yooyee Moustapha Sarré mi nga xam ne porte-parole gouvernement bi la te mu daal di ko yëkkati ne kàddu la yi nga xam ne ku irresponsable rek moom moo koy daal di yëkkati waaye tamit ne lu muy sàkku ci procureur de la république moom mooy mu daal di autosaisiru daal di oolu kookee di Moustapha Sarré bu ko defee mu daal di ñëw daal di wax sénégalais yi ci yan circonstances yu trouble lañ reye woon kii di Moustapha Ba ndax ne kii di Moustapha Sarré ci réewu Sénégal moom rek moom moo fi yëkkati ay kàddu daal di wax ak certitude que ne Moustapha Ba dañ koo daal di rey ca réewu France donc ne kookee daa war a ñëw ci kanamu yoon daal di leeral ci yan circonstances lañ boomee kookee di Moustapha Ba waaye tamit kàddu yooyu nga xam ne kii di maître El Hadji Diouf moom la daal di yëkkati kii di Yacine Sall di jabaru Moustapha Ba moom i tamit kàddu yu mel noonee la daal di yëkkati ndax sàkkuteefam moom mooy kookee di Moustapha Ndiégue Sarré daal di dem ci kanamu yoon daal di koy déglu ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci deewu jëkkëram bii di Moustapha Ba waaye tamit ba tey si li ni mel pôlu avocat wu Moustapha Ba yi ñoom i tamit li ni mel la ñuy sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di oolu kookee di Moustapha Sarré ngir ñu daal di koy déglu jëmale ko ci circonstances yu trouble lu mu wax que ne moom la seen client bii di Moustapha Ba génnee àdduna ca réewu France. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñu.